bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa xabibina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain bokk yi noo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a sell ci nuyoo yi te mooy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. nu fas yéene dikkaat ak yéen ci seen jataay bii di waajal weeru koor bindu ñetteel bi nu ciy jàngale tey lan mooy tax nit ki bu wooree mu wér maanaam kooram baax. nit ki liy tax wooram wér ñetti sart la. sart bu njëkk bi mooy xelu maanaam faawu mu ànd ak xelam, kon ab dof bu wóoree wérul, ku xam njëkk fajar di jot wala ci fajar gi bu wóoree wérul. bu fekkee nag daa tàqale ko xelam genn wàllu bëccëg gi kon wóoram wér na te it fay du ko ca war. bu fekkee dafa tàqale ko xelam li ëpp ci bëccëg gi wala bëccëg gépp kon wóoram wérul te dina fay bis ba. loolu nag ki nga xam ne dañu koy opéré pikiir ko ngir mu nelaw moom it loolu mooy àtteem. bu dee dafa nelaw bis bépp wala la ci ëpp day fay bis ba. bu dee nelaw yi yàggul wala muy génn wàllu bis wóoram wér na. sartum ñaareel bi mooy set ci dereti mbërëg maanaam dereti règle. jigéen bu setee ci dereti mbaax ànd ak fajar gi kon woor dina ko war ak donte sanguwul, ba mu des bu setee ginnaaw fajar kon bu boobaa du woor te it kenn du ko jàppaloo, sañ naa lekk sañ naa naan li des ci bëccëg gi. bu sikki sàkkaa ndax njëkk fajar la set wala ginnaaw fajar na yéenate woor, bu koor gi jàllee mu fay bis ba ngir jamtalu ñaari mbir yi. sartum ñetteel bi mooy tàbbik waxtu woor ñeel weeru koor. warul woor njëkk weeru koor gi di feeñ wala njëkk waxtu woor di jot te it ku ko def wooram wérul. dina yey ci ki nama woor mu bàyyi lekk ak naan njëkk fajar di jot. képp ku lekk wala mu naan ba noppi di sikki sàkk ci fenkuk fajar dina fay bis ba. kon nanu wattandiku dégg noddu salaatu gi ba noppi di lekk wala nuy naan. jaa ngeen jëf ba beneen yoon ndéem soob na yàlla. seen mbokk la Jili Abdou Xaadir Jaxate.